effectivement mais là je crois que la loi dit que booy génn da ngay déposer de. oui mais sinon sinon du am sens. non ça n'a pas de sens c'est-à-dire que bu fekkee ne yow da ngay bu fekkee ne da ngay déposer informer c'est pas ça c'est ça l'hérésie du système quoi. Ouais mais de toute façon pour mu gën a am sens. loolu ça devait être la logique. parce que boo gisee ñu lay naan déclarer sa patrimoine c'est pour que ñu xool après évaluer par rapport yow boo siy jógee nag lan ngay parce que man j'ai pas souvenance ci président en tout cas président yi ma fekkee Abdou Diouf Abdoulaye Wade ak Macky Sall yëpp j'ai pas souvenance que mu am benn président boo xam ne mu ngi génn comment dirais-je après avoir cessé sa fonction mu def déclaration de patrimoine déggaguma ko fenn à chaque fois nag ils font des déclarations de patrimoine en entrant et puis loolu lay def alimenter rek la chronique au niveau de comme tey les journaux d'aujourd'hui on va dire que on va spéculer ñenn ñi naan non kii en 15 ans warul am lii il y a certains journaux qui l'ont dit d'autres qui vont dire que Bassirou je crois il y a même des journaux qui ont dit que Bassirou Diomaye riche de ses dettes xam nga loolu aussi beneen lecture la ça dépend de ku nekk daal fi nga kii donc on va beaucoup fantasmer sur la richesse des gens et puis Sénégal moom fii dafa am mel na y a un truc sax bu fi am mooy le délit de je sais pas délit de richesse ou délit d'enrichissement nit ki bu la ëppalee dara rek day naan non kii lu mu am jaaduwul kii c'est pas normal alors que bon tu regardes pas wala avantage yi mu amoon ak le nombre d'années qu'il a passé ci poste bi mu amoon bi nga xam ne mënoon na ko permettre mu am loolu wala mu am sax lu ko ëpp ay milliards non que mu doon milliard ou mais million fonctionnaire mu am milliard Sénégal fii tamit non je comment dirais-je je raisonne pas en termes de milliards ou bien en termes de millions c'est-à-dire que dafa am loo xam ne bon man je pensais justement au cas de Bassirou Diomaye Faye je disais que ñenn ñi dañuy naan il s'est trop enrichi par rapport à temps de passage bi mu def au niveau de la fonction publique ñenn ñi il trouve que il n'a rien parce que la ñaata nga waxoon sànq sax dans son kii 2600 voilà 2600 même ñun ñi sax lu ñu pauvre nos comptes courant ak compte d'épargne yi dépassé nañ 2600 donc sama classe bi amuñu épargne peut-être que fonction bi mën na justifier nit ki am loolu mais sénégalais moom à chaque fois ñun on aime fantasmer sur comment dirais-je sur la richesse des autres en disant que kii warul am lii mais li gën a am solo te man je reviens là-dessus mooy que nañ fexe ba à ce que le président de la République en fin de fonction mu def sa déclaration de patrimoine ñu xam ne kii kat lii la déclaré woon bu muy dugg lii la déclaré ba muy génn donc ñu xam ne si c'est enrichi il s'est enrichi de temps wala benn. mais est-ce que difficulté bi du ci voilà bu ñu waxee yenn somme yi la am du ñu indi ay polémique alors que mën na enrichir boppam alors que loi moo ko permettre koo xamante ni am na ay fonds spéciaux bu ko détourner dugal ci poche am aussi kenn mënu ko tere. mais au nom de la transparence soit on est transparent ou on ne l'est pas. c'est-à-dire il faut pousser la lutte de la transparence xam nga koo xam ne mi ngi ñëw. moom justifier ko dina yomb moom. koo xam ne day am caisse noire am loo xam ne dañ ko koy nattal chaque année te kenn du ko vérifier voilà effectivement mu def ko noonu mais gars yi du ñu yem ci loolu bu doon seen caisse noire yi la ñuy yem sax ñu ne waaw Macky Sall de fi mu toll nii moom. xam bu defoon déclaration de patrimoine à sa sortie moom Sénégalais yi dinañ yóbbu. mais loolu nag moo war a nekk le combat nag le prochain combat moom. combat yi aussi est-ce que bokkul ci ñu publier yeneen déclaration de patrimoine yi nga xamante ni ñeneen ñi voilà ñu assujetti à ce que ñu def ko ñu publier ko rendre ko public. waaw ministre yeeg DG loolu aussi c'est important. oui parce que man encore une fois la déclaration de patrimoine amul sens tant que le citoyen n'est pas édifié par rapport. du début à la fin. parce que boo ko encore une fois mën naa la ñëw nee na man bi may dugg ci station bi may dugg ci position bi. 1000 francs laa yor oui. mais bi may gën a boo ko xamulee. kon ban njëriñ la amal yow le fait que ma lay defal déclaration de patrimoine. ça n'a pas de sens. bu fekkee ne yow doo ma mën a évaluer bu may dem. kooku kay mooy élève boo xam ne dafa dugg école rek di réussir ba jour bac jot ñu nekk non jàllal on ne va plus t'évaluer. tu as fait tout ton cycle normal moo soo redoublé. léegi mën nga jàll. c'est la même chose tant qu'on n'aura pas cette déclaration de patrimoine bi nga xam ne moo ciy mujjee parce que boobu moo si gën a importance. sinon la première déclaration de patrimoine là amul njëriñ. quelqu'un qui vient de chez lui moom. c'est que voilà. à titre indicatif la rek. pour ñu mën a xam ci diggante bi sa amul benn njëriñ. kii bi la constitution dafa ne le président élu fait une déclaration de patrimoine président élu la wax de le président élu. le conseil constitutionnel la rend public. loolu la ñu wax. donc on n'a pas dit le président en cessation de fonction.
Le président sort là. Bon, le de président toute façon, ça a déjà été une bonne chose qu'ils nous disent qu'ils perçoivent moins de 5 millions par mois. Oui. C'est que comparé maintenant à un ancien président, ça veut dire que même l'ancien président est mieux payé que le président de la République en exercice. Actuellement. Parce que le président de la République, l'ancien président, Boy Abdoulaye Wade Macky Sall, ils ont 9 millions. 9 millions 700. 9 millions 700 par mois. Alors que le président en exercice, Yasnek, tu es à moins de combien? À 5 millions brut quoi. 5 millions brut. Il s'est retrouvé avec 4 809 000, je crois, 300. Bon, ça paraît un peu paradoxal quand même. Bon, mais il est vrai que bon, le président en exercice également, il est couvert. Qu'on ramène de faire loyer, de faire non, de faire tout ça. De faire dara dépense donc donc il y aurait fonds spéciaux. Il y aurait fonds spéciaux. Yow mi nga xamné yaay fay ko 10 millions par mois mom moy fay ko 2 millions sax mo lay gëna riche. Indemnité yi buñ ko bolé ci salaire bi day rom ay 10 millions di dem. Parce que voyage bi nek ay indemnité gagne moins de beaucoup de DG. Ah oui non. Mais amul DG bu nekkoon fii. Tout c'est Thierno Alassane Sall moo ko woon il percevait 15 millions. RTP 15 millions. Alors que le président, ça veut dire qu'il y a même des DG yoo xam ne ils sont beaucoup plus riches que le président, ils sont mieux payés que le président de la République. Macky Sall kay li mu fi liggéey moom moo waroon di fay Sénégal. Non, c'est vrai. Est-ce que Mame Birame du ñu joyanti boobu les lois ci déclaration de patrimoine surtout ministres yi ak DG yi ak maire yi bu ñuy dugg ñu joxe seen ñu def seen déclaration de patrimoine mais aussi bu ñuy génn ñu def ko bu ñu ko munta justifier ñu dugal leen ci enrichissement illicite. defe naa loolu la loi bi tënkoo de il n'a vérifié mais je pense que ne da ngay déclarer à bi ngay dugg booy génn également nga defaat beneen déclaration. Pour les ministres. Hein? Pour les ministres. Pour les ministres. Pour le président de la République. Oui. Je dis que la constitution est claire. La constitution dafa ne le président élu fait sa déclaration de patrimoine, le conseil constitutionnel la rend publique. Xam nga le président élu waaw. Le président élu la wax. Le président élu ok kon. Mais les ministres bon je crois que les ministres ils déclarent à l'entrée et à la sortie. Mais xam nga de toutes les façons. pour man loolu yëpp mënul tee sunu gars yi ñu détourner. Il faut que tout simplement. mu nekk dans état d'esprit wu ñii jiite. ñu xam ne xaalisu askan wi kenn du ko laal te également ñu dugal ci code pénal bi loo xamante ni ku ñu fi accusé topp la nga dem tribunal ba ñu reconnaître le coupable de détournement de deniers publics. kooku waxuma la 5 ans mais waratoo politique Sénégal définitivement dañ laa war a radier des listes électorales. am na ci dëkk yoo xamante ni. boo détourné argent public mais dañ lay fusiller. waaw comme Chine. dañ lay fusiller. donc loo xamante ni ñëpp a ko bokk surtout dëkk boo xamante ni dafa ndóol pour ñu mettre en place un budget il faut que ñu nangul li jaaykatu jën yi yor nangu ci maire yi jaay caaf. dajale lu ne jox ko ay nit ñooñu waruñu détourner xaalis boobu. donc état d'esprit boobu la ñu war a am parce que patrimoine mën nga ko déclarer. mu nekk sa tur. mais nga jël ay immeuble def ko ci turu Georges Nessa def ko ci turu Ibrahima Anne. def ko ci turu Omar. sa tur tout simplement nga def ci benn néegu ñax ñëw jox gars yi ñu ne lii mooy sa patrimoine. alors que dans la réalité am nga lu dul jeex. effectivement donc pour man état d'esprit bi la war a doon te pour ñu yegg foofu il faut que véritablement ñuy teg ci yoon ñi nga xamante ni dañoo détourné ba mu leer. am na solo président de la République nga xam ne booy voyager da ngay yore sa maletu xaalis. gasi kenn du ko complété kooku kenn du la contrôler. gasi kay di ko jaajëfal bu baax a baax moom Georges Nessa Diop ak Ibrahima Anne di jaajëfal aussi Mame Birame wàcc